ñi ngi janoog beneen mbokki taalibe di Serigne Moustapha Gaye Thiès ñu bëggoon ko jox mu andil ñu ay leeral ci nga xam ne ci li nga xam ne moom la Serigne bi dénkaane muy cassette yi nga xam ne ñu ngi koy dagg wala ñu ciy def ay numéro téléphone wala ñu koy booleek ay montage yoo xam ne daanaka Serigne bi ba muy wax loolu taxu ko woon a jóg ana loolu lan nga ñu ci mën a andil. waa kay salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe ñu ngi leen di saare bu baax leen jox seen wàccuwaay di am mbégte ak kontaante ci interview yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a jëlale ak yéen loolu nga wax na liñ ciy tontu mooy lu ñu naqari ñun ñëpp comme ni ko sëñ bi di naqarloo lu ñu naqari la metti nañu lool ndax ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ñoom ñu ngi leen koy wax naan lii nañ ko moytu ndax ni ko sëñ bi waxee rek su fekkoon ñi ñu jiitu woon jiital nañ ci loolu kon agsi si ñun ndax am na ñoo xamante tey soo defee lu mel dootul am sax sago pour déglu ko kon ñi ngi ñaan tàmbali si man ak sama morom yëpp ñu moytu cassette yi ñuy jël di ko copier di ko booleeg loolu ndax su dee wax sëñ Sam rek incha allah rabu taala mën na tontu ku ne kon daanaka jarul ñuy boole loo xamante ni collé ay numéro wala collé ay audio boole ko toftal ko ci waxi sëñ bi ni ko sëñ bi tere maa ngi ci ànd ak mbokk taw di ko naqalu di ko aaye mbokk yëpp li nga xamante ni du war ma du cër ci sëñ bi parce que da nga koy xool ci sa kilifa tey kenn ku nekk sa wekkoon sa waajur teew nañu baal ma ci kàddu gi doo jël ay kàddoom di ko copier ak kàddu keneen kon ni joxat war ma sëñ bi te xam ni sëñ bi lii tamit maanaam li nga xamante ni sax ñi ngi koy wax ci wàllu ñi nga xam ne ñi ngi dal sëñ bi alhamdulilah mënut a ñàkk parce que yëpp ko xam ne sëñ Sam caricature jiituwul ci moom jiit nañu alayhi salaatu wasalaam ñu ngi koy caricaturé di caricaturé suñu yaakaar tey Cheikh Ahmadou Khadim kon tey su ñu nee bay caricature sëñ Touba sëñ Sam dañoo xam ne kon alhamdulilah jaar na ci yoon mi nga xamante ne fa la gaa yu baax yi jaaroon kon nag naka lañ koy mën a moytoo ñu continuer jàpp ci liñ jàppoon xam ne dañ ñoo bëgg a déstabiliser te du yomb ñu déstabiliser ñu lii nga xamante ne moom lañ ne gëm ko ci sëñ Sam tey lañ ko gën a gëm suba lañ gën a gëm incha allah bëgg nañ fi tànk ñu toog ëllëg suñuy sët yor continuité bi ba nga xamante ni liggéey sëñ Sam di jëm ci kanam kon nag lépp lañ warumaal sëñ bi am na loo xamante tamit lu ma yéem la sànq ci waxtaanu sëñ bi bi mu naan sëñ Sam day toog ci mbooloo mi ànd ak nit ñi ba soo xoolee mi naan sax kii maa ndax déggoo li mu sëñ Sam doon wax man loolu li ma koy firndeel billahi wallahi wala kitaab yi wallahi alazim sànq may ñëw jóge Thiès di ñëw man xam naa sëñ Sam ànd na ñun ci yoon bi ndax kii ma àndal muy sëñ Amdi Mbaw dañoo ñëw ba agsi jëm ñaaju gendarme daan ñu arrêté bi ñu arrêté mu ubbi sama oto mënuñu da ngeen di taxaw ma ne ko lu xew dañuy def contrôle léegi ki nekk si kanam na wàcc mu ñëw dox mu indi pièce ñu contrôlé ko ma ne ko alhamdulilah mu ñëw dugg sama oto ñu ubbi ma jox ko samay papier mu xool fi mu duggee di yër di visité sama oto dégg maa ngi teg xarit sëñ Sam moom gendarme wallahi wa taalaahi muy déglu ba si yàgg ne ma ay yow sëñ bi yaa ngi déglu ku baax ko aw kii yéeme na commencé tamit moom it daanu nes tuut ma gis mun ma koñ ma dañoo am journée sëñ Sam moom Kër Massar fa lañ bëgg a dem ma ne ko maa kii ñoo ànd mun waay yéen jóg leen fekk ko ci biir raaw fi ñu taxaw mun na ko jógal ngeen dem seen yoon di xam ne doo leen def lu bon doo leen def lu ñaaw kon xam ne ko sëñ Sam wallu nañu ci yoon bi te mën dafa ànd ak ñun ñu ko di firndeel wax ñam sëñ bi wax na ko fii léegi kon daal di santaat bu baax a baax di wax nañu gën a jàpp ci cassette yi di gën kaa jox war ma tamit tunkuwaat ci sunna rasulullah alayhi salaatu wasalaam te topp njàngaleem sëñ bi daanaka këf yi fi bari yëpp ñàkk gëstu ak ñàkk njàng sëñ bi donc moom moo ñuy yóbbee yenn yi waaye képp am den déglu sëñ Sam moom wax dëgg yàlla di nga mën a mucc ci yu baree bëri naa daal foofu la ñu leen kaar yéen di leen sant bu baax tamit di rafetlu seen yitte yi nga xam ne jox ngeen ko journée sëñ Sam bi comme ni ko sëñ waxee woon rek képp kuy tàntal waaju baax moom lu ci waay def sa bopp nga ko defal kon yàlla nañu dajale ngërëm sëñ bi den sant den ziare bu baax a baax waaw ba tey ñu bëggoon a laaj tamit ana ban dénkaane ngay dénk ñi nga xam ne ñi ngi lay teewlu te du ma ne sax sàggane waaye dañoo xamut jëmmi sëñ Sam ndax fi ne ni bariwaana yan saay ku déglu kaset sëñ Sam tuuti nga ciy déglu rek te doo ci sori te loolu jàpp naa ne ñàkk gee xam ngi moom moo tax ndax su dee lu wér rek ci sëñ Sam la fekk baax te gis nañ ne yenn mbokk taalibe dañ cee xaw a tayal ci ni ma ko mën a waxee ana yan kàddu ngay ànd ci loolu. waaw loolu am na solo lu ñu ci mën a tontu kon dañ koy tàmbalee si ñun ba ñuy tàmbali di déglu sëriñ Sam nekk ay tuut tànk mën naa ni boobu dina waaye sëñ moom li wax moom ndax doo ko jëlee fenn mais loo continuer di ko déglu bés bu nekk nga ci am njàngat kon nañ gën a sax di déglu kase tamit di ko seetantal laay sàkk si sama morom jeunesse bi nañ dégluwaat si sëñ bi amul lu mu bàyyi te képp koy déglu tamit nga koy def di ko dégluwaat chaque jour da nga am njàngat boo ci jàng bu bees boo xamante nga ci am leneen kon nañ bañ a yokkat wala ñuy bañ a kii tamit ñu bari dañuy foog naa sëñ Sam day wax affaire àllaaxira mais déedéet xëy na dañ ko dul teew di ko déglu mais li muy wax ci ay ngëneel ak occasion yoo xamante ne loo ci defee benn bu ndaw rek suñu borom daal la ci
jéggali say waajur loolu li mu koy wax bari na loolu kon maa ngi xëcc ndaw yi ñu ñëw gën a déglu kaset yi tamit di ko seetantal bu baax a baax bañ comme ni ko suñu waxee woon sañu delluwaat ci rek nañuy bañ di copier ay audio di ko jaxasee waxi sëñ Sam li ci gën daal ku ci bëgg a jariñu da nga ko toppatoo nga sellal ko ni ko sëñ bi bëggee incha allah di nga ci am lu kawe sa njot côté boobu moom rawatina message bi may jàllee pour soppee sëñ Sam moom ñun soppee sëñ Sam yi waxuma pour ndamu wala leen de am nañ ci firnde yoo xam te du lu ñuy wax ci média mais xam naa ni ñi ngi xëcc ñëpp daal ñu ñëw nekk ay soppee fas yéene yi ànd liggéeyal mbokki taalibe yi ak liggéeyal sëñ Sam. tey mbokk yi ñi ngi jàkkaarloowaat ak beneen koo xam ne conférencier la di waxtaan ci Serigne Sam Mbaye di Serigne Momadou Gaye Sam waaw ginnaaw soññe sëñ bi ana yan kàddu nga ñu ci mën a toftalal. salaamaaleykum rahmatullah waa Madiyana TV ñoo ngi leen di jaajëfal ci teewaay bi ngeen teew ci bés bi ndax bésub fàttaliku sëñ Sam moom ngeen teew ci dafa war ndax fi ngeen bokk jataayu sëñ Souhaïbou ibnu Cheikhul Khadim kenn ku ne xam na ne wóolëre bi mu amoon ak sëñ Sam waaw li sëñ bi wax nag ñun ñëpp dégg nañ ko sëñ Sam dafa nekkoon koo xam dafa universel murid ñi ngi koy safoo tijaan ñi ngi koy safoo képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah yaa ngi koy safoo ba ci ñi nga xam si ni duñ ay jullit sax ñi ngi koy safoo quartier bi ñu nekk wane na ko boo xoolee dëkkandoo yi fii ñu bari seen duñ ay jullit waaye ñi ngi ñuy yaatal mel ne ay jullit lan ñun ñëpp kon li sëñ bi wax muy sëñ Sam dafay nekkoon xam nga tubaab day wax les paroles s'envolent les écritures restent xam nga loolu sëñ Sam moom def na ci exception dafa waxoon bàyyi fi waaye ay waxam ba tey mi ngi fi ci xamoon mooy yi mu utilisé mooy technologie fi mu àggoon ci jamonoom mooy ay cassette magnétophone mu waxtaan ci ba jóge fi tey ci Zaïre mu nekk ci ay CD nekk ci ay clé USB tey boo duggee ci réseaux sociaux yi muy WhatsApp muy Facebook muy YouTube ay waxtaanam mi ngi fa ndax xamoon jamono xam ne tamit lii support la boo xam si bu ko jëfandikoo dana wéy waaye nekk na loo xam si xam nga bind tey mën ngaa bind ñu toftal li nga bind wax ci leneen wala charaay ko neneen waaye daf lay leer ni yow kàddu sëñ Sam boo ko déglu kàddoom ngay déglu même duñ ko jël kaset bi dugal fii da nga xam baatam benn la yàlla def na loolu kon sëñ bi appel bi mu lancé muy ñu bàyyi kaset yi ni mu nekkee woon bàyyi numéro téléphone ñu ciy def ak di ci waxtaan ak di ci kii lu am solo la ndax tey ay nit ñi ngi ñëw ndax ay nit jiitu woon nañ ñu tey te nekkatuñ fi ñi ngi fi enregistré kaset yi dajale ko ba tey ñu mën see jotin bu sell bu fekkoon ñooñu danoo def ñun nin def tey ni ñenn ñi def tey kon du selle noonu kon ñun li ñu war mooy maanaam préserver daat koy héritage bi mu fi bàyyil ñu téye ko ba feek ñeent fukki at ci kanam suñuy doom suñuy sët bu ñu ñëwaatee maanaam mu nekk loo xam ne day resté intact day nekk lu wér loo xam si dañ koy déglu xam ne lii kàddu sëñ Sam la ñu mën cee jariñu kon xam naa li duuf ci nag bi lépp xajul si cin li comme niñ ko defee woon daaw rek émission yu am solo bu yaatu xam naa bu fi xajee incha allah ñu gën koo yaatal waaye ñu ngi leen di jaajëfal seen taxawaay xam ne rek sëñ Sam comme ni ko sëñ bi waxee sëñ Sam ñëpp la dafa universel kenn ku nekk mën nga koo liggéeyal waaye na ko yéene bu sell bu ko lalee incha allah moom barkeem dana ci dugg mu àgg fi mu war a àgg mu set ndax bari ko si mbartal la rek ñu teg suñu loxo mu gën a rafet leen jaajëfal. jërëjëf Murit kàddu yi am na solo lool ñuy ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp barke Cheikhul Khadim